nee ma taxawe nee l'essentiel bi nag mooy comme moom mbooloo la yor te ci mbooloo la mën a waxee ci seen mbooloo suñ dajee ci la bëgg a lancer ay message am bu ñu ñëwee te politique bi da ciy yëngu il faut mu lancer message bi pour mu mën a jàll xañ na loolu la waaye jëmmi gàmm gi moom jotiwul dara ak politique bi gàmm moom juddu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la su fekkee jëmmi gàmm la ñuy def moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ fa war a waxtaane te loolooy li war Sëriñ Tuubaa day nim ñu jàngale gàmm ñun daf ñoo wax ni nañ ko def ci sunna nañ ko def ci sunna nag mooy defin woo xam ne tey bu benn saxaaba dekkiwaatoon ñëw fekk ñu fa ñu toog dina xam ne ñii ñu koy defee mooy ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam su fi nekkoon noonu la koy defee tey yaakaar naa ni it képp koo xam ne yaa ngi dundalee gàmm noona da nga ko defee noonu waaye message yi nga xam ne dañ koy lancer ci diggante politicien ak politicien damaa jàpp ni mbirum politique la rek politique nag léeg-léeg am na baat bu ciy génn mooy politique rek waaw politique daal léeg-léeg politique waaw léeg-léeg politique maanaam politique léeg politique. comme nag ndax rafet na tey kon kilifa diine di politique. waaw su fekkee teg na ko ca yoon wan ko war a teg de mën naa jaadu ndax fi mu ne nii man jiital kilifa diine sax moo ma gën a doy ci jiital ki ñuy wooyee politicien li ma gën a doyee mooy damaa yaakaar ne xanaa dina ragal yàlla ci mbooloo mi nga xam ne dañoo yëkkati seen kàddu dénk ko tuñ ko ba mu jot meññet ma dina ko wat rotal ko ci suuf ñu bokk ko ñun ñi nga xam ni ñoo ko tongoon ba mu àgg ca comme ñoo ci bokk àq ñun ñëpp ku ne ci ñun mënoon nañ laa tong nga àgg ca meññet ma yow ñu woo la ni la kaay doy nga ñu yëkkati suñuy kàddu jox la tong la ba nga jot meññeen ma nga àgg toog di for di lekk par benn ak léegoo lekk nga for daal di ñot di kenn teg fa sa wet di ko jox ñun ñi ci des nga bàyyi ñu ci suuf te ñoo la tongoon teg ca kaw damaa yaakaar loolu nitu diine moo ko war a mën a gën a def ndax jàpp naa su ko defee xanaa dina bàyyi xel ni comme diine la te ci diine lañ koy woo jàpp naa ni dina bàyyi xel loolu laa gën a yaakaar teewul nag am nañ ñoo xam ni mën nañoo nekk nii ci politique bi te walaay gën a sell ñi ñuy jàppee nituk diine ndax wuy nag dina jurub xetax de waaw wuy de dina jur xetax kàddu gu leer wuy dina jurub xetax ci biiri kàddoom da nga koy laaj question da lay dugalaatal loo xamante ni tey day méngoo ak jamono ci say biiri kàddu sànqit wax nga ba tudd fi loo xamante ne ni jamono bee ñu génn xawoon na fi lëmbee dëkk bi muy que dama dégg ngay ñaanal ñi nga xam ne ñoo dee fee nga ne ña cay jullit yàlla na leen yàlla yërëm ñi nga xam ne duñu jullit yàlla na leen yàlla rëbb xaw ma lan mu indi woon fii kàddu goo xam ne tey ku dul jullit génnoon na fii àdduna oustaz yi génn ne kuy jullit waru faa dem ci robb waru koo ñaanal tey yow nga wax kàddu googu ndax day dëggal li ñële wax. waaw da koy dëggal waaye nag ñaanalu ma leen dara nag ñu maanaam man ñaanalu ma benn yéefar ak kii maanaam yéefar yi nga xam ne ñoom ñoo nekk di lor jullit ña ca Palestine ñooñu laa ñaanal toroxtaange waaye suñ mbokki Sénégal yi ñi ñu bokkal Sénégal damaa maandu ci ñoom ci àllaaxira ni ñu maandoo ci noonu adduna ji nu bokk nag mën naa leen fee ñaanal wér mën naa leen fee ñaanal am xaalis mën naa leen fee ñaanal lu nekk ci adduna ëllëg yoomal xiyaam gi nga xam ne nag dan faa wuute ku ñuy ràmm moom dama leen di bàyyeeg seen gos téye suñ gos yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag maanaam tere nañu ñu dem ci robub ñooñu tere nañu it ñu ñaanal leen ñun dañu ko tere nim nu teree ñu jël suñ doom ju jigéen jox leen xam loolu moom ay tereem la yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp lu mu tere alquran moo ko tere te alquran lu mu tere képp ku ko def am nga bakkaar kon nag bu boobaa ñaanal ko ku ko def day am nga bakkaar def nga bakkaar man de wax dëgg yàlla li ma gëm mooy te nangu ko te loola laa gën te toog foofa laa nekk mooy du ma dem ci robub koo xam ne du ab jullit te it ku du ab jullit it woowuma la ci sama rob bu ma faatoo waaw mën ngaa toog jéggal naa la waaw jéggal naa la kuy sol kabit jéggal naa la waaw sang bi macha allah kon de sama caméraman moom xam naa ne bu invité woo ko ci kër gi rob bi moom yàlla na yéex waaye xam naa ne daal ci àdduna xam naa ne ci say programme moom invité woo ko booy ñëwati nag bu solo de xam nga Touba lañ may denc bu ma faatoo te Touba xam nga dañ fay tere kap xam nga gis nga Baye Fall yi ni ñuy def kap yi dañ koy moom leer moom fi mu ne moom loolu moom par force la moom Baye Fall yi moom ku sol kap wala nga takk ay brassard ki yëf moom dañ koy tekki sànni
kon sama caméraman du ñëw macha allah tey suñu nuyoo gis nga sëñ bi ni mu duggee ñu ñëw nag ci yow wax naa la ko léegi ci sànq sama question bi nga jógee daara ja dund fa lu metti daara ji lum la jàngal ci jamono bii nga tollu diggante démb ak tey. jërëjëf li mu ma jàngal nag mooy jom fulla fayda ak nangoo liggéey fulla fayda ak nangoo liggéey ma jëli fa métier yëpp nag damaa jógee ci daara ja jëli fa métier yëpp. métier yëpp nag mooy métier yu dagan yëpp laa fa jëlee waale mooy métier commerce métier chauffeur métier bay métier lépp loo xam ne lu baax la tey may wërsëgu dagan ma nekk ca loola nag ndax damaa jógee ci daara ji rek daal ni tàmbali rek commencé di ñaan ndax am ñaankat laa ndax dama ko donn nag ñaan googu moom lu ma donn la sama maam moom la doon def mooy koriyande benn sëtub koriyande moom laa xam ci kaw suuf buy ñaan mooy koriyande mbeng dégg nga ki daan wax koriyande maaman dëmm mu doon ñaan ci wàllu zulmaan dégg nga ci wàllu zulmaan la doon ñaan mooy li ñuy woyee tey xërëm fitis béjjën yeeg xaaw yeeg sunguf yeeg boppi njanaaw yeeg boppi ndegment yeeg yooyu ci la doon faj ak taxas yi ñu ñàkk ci kaw bàmmeel am na ñoo xam ne bu ñu ko déggee dinañ tiit ndax taxas bu ñu ñàkk ci kaw bàmmeel képp ku ko xam ëpp naa laal mbaa nga koy jege ndax ku ko laal faatu moom loolu amul xaar waaw taxas bu ñu laal bu ñu aj ci teg ci kaw bàmmeel képp koo xam ne xam nga ko ba xam la ca nekk te def ko képp ku la laal faatu ak garab gu ngelaw daaneel ñi am xam-xam bu ñu ko déggee dinañ xam li may wax. loolu teg ci kaw bàmmeel. waaw taxas gu ñu taxasee xam nga bu njëkkoon ay taxas lañ daan dag ay taxas mooy ay dëkk bu njëkkoon dafa am bàmmeel yi armeel yi suñu leen masaana suul jaxa yi ak yenn rabi àll yi dañ leen daan sulli daan lekk néew yi ngir néew yi ñu bañ leen a lekk nag dañ daan am ay taxas yu ñu daan aj ci kaw laal ko ci kaw bàmmeel bi ngir ndegmenti buñu duñ leen mën a laal léegi nag taxas yooyu boo fexee ba am ci ba indi ko dafa am lu ma la koy booleel jox la ko boo ko sangoo ci kattanu yàlla insha allahu taala képp koo xam ne jéem na laa fexeel day faatu ci saase te du xaar dégg nga ak xeeti suñeel ak ay mbott ak yooyu ñuy def ci ay signal ak gubu dugub ak yooyu nga xam ni ku ko àndaaleeg sa soxna képp ku jaar ci sa soxna ku mën a doon sàkkaram yàqu ba faw waaw ba faw waaw saa soo ko àndeeg sa soxna li feeg mi ngi doon sa soxna képp ku ànd ak moom njaaloog moom sàkkaras kooka yàqu ba faw te dootu baaxati kenn mënut a tax mu àndateeg jigéen moom période bi de borom kër yu bari war nañoo mën a ñëw ci sang bi ak lan la sang bi di ñaan. waaw man li may ñaan moom loolu zulmaan la loolu lu ma man la ba teg ko nee dama koo manoon ba jël ko teg nee daal di jànge leneen loo xam ne moo gën loolu taman ko fuuf mooy alxuraan li ñuy wooyee nuuraan alxuraan jooju nag moom ci lay ñaan bi ma tàmbalee di ñaan ñu xamal ma xale nga ci lii ci laa fi bàyyi loolu dem liggéey nag. ban année la loolu. loolu 1996 la. 1996 nga tàmbali ci laa tàmbali di jaay ci laa tàmbali ñaan tuuti yàggul ma daal di bàyyi dem ci njaay di jënd ka jaay ba at yu néew ci laa jënd kër